Bana mantan bada jara şeyhana Umar Yoro kofu terke toro vani Umar Bana mantan bada jara şeyhana Umar Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi li jalalatihi wa azamatihi wa kibriyaihi ونصلي ونسلم على مظهر الذات سيد الذات سيد الوجود وعلم الشهود سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بها إلا إياه ورضي الله تعالى عن الدرة البيضاء زمزم الأولياء مميدنا ومميدهم صاحب الخاتم والكتم مولاي سيد احمد التجاني رضي الله تعالى عنه ونفقنا الله للمقبه امين يا رب العالمين وردت عن خليفتهما وارث سرهما زمزم العارفين مولانا سيد الحاج ابراهيم النص القولقي التجاني رضي الله عنه ونحييكم بالتحية الإسلامية تحية أهل الجنة في الجنة ونقول لكم فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته دنا وسنت يلا ني يلا ما يلا جلسي يرنت يلا محمد صلى الله عليه وسلم جلي وقمي دنيا سلمل إلى آخر تجليات ني يعني يلا بارك أكلير يلا بمو دنج دوتكو سرين مولانا الشيخ أحمد تجاني دوتكو سرين مولانا الشيخ إبراهيم di nuyu mbokk talibé zukuran wa unasan sigara wa kibaran ken ku nek ñu ngi nuyu ñu gëna tét nuyu ñu assalamu alaykum wa rahmatullah di nuyu tamit ñi nga xamni ñoomam ki bi di Khalwar TV ñu teppé ko Khalwar bu Cheikh Omar Al Fouti Al Kaladi At-Tijani Cheikh Omar radiyallahu ta'ala anhu ken la ci wëlu yalla yi nga xamni ben walu yalla bi ñu Abdul Karim Diallo ñu wax Abdul Karim An-Naqil moko jox werd Tijani ci indigelu Mawlana Sayyid Al-Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu Cheikh Tijani ak Cheikh Omar bokku nañ jamono mi mu suñu gisee digital yo xamni Cheikh Tijani mi ngi faas Cheikh Omar Fouti mi ngi fi mi mu suñu gisee beut ak digital Cheikh Tijani moko jox ndigal si ay gënt buñu ñu né gënt ci ilham lañu wax moko dé mu ne ko kalay jox tariqa bi si ñaari maqama ben moy lawnuhu ka lawni lisanuhu ka lisanuka ben manarga moy yaram bi day melni sama yaram lamina bi day melni sama lamina yo cheikh omar mais cheikh omar comprendre lu wax ci mu ne ko sa tex bi lay wacc si takusan ñi ne tousbar Cheikh Omar dem taxaw ci dekh bi gis ben nar di ñew koku nak nar la tukulor la mais nak wa murtani la ko Cheikh Omar gis nak mi ngi wex tal xes ni Cheikh ni Sayyid Ahmad Tijani mu ne ah la Cheikh Tijani waxon ni lawnuhu ka lawni yaram bi ko suma yaram bi kon nu Cheikh Tijani wexe non la wexe Cheikh Omar ñew diko jappal agasi mu ne ko ad andikam moy nak xam nga ma mu na akol lisanuhu ke lisanuhu moy tukulor bi mi lak yolay lak kon ñom la ndokel ci maqam bob ñi fassene waxtan lu gatt rek ci wéru koor bi yalla subhanahu wa ta'ala xamni moko faratal le guide sallallahu alayhi wasallam koor amon na dañ jaan wor parce que yonnati muhammad sallallahu alayhi wasallam alquran yahanal ko ci sourate baqara yalla na ya ayyuhallazina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba alladhina min qablikum la'allakum tattaqun yeen ñu gëm yalla kon yalla waxul ya ayyuhan nas dafa ne yeen ñi gëm farata nas yeen koor kon nit dina nekk nit gëmul koku bu worul amul problème nak gëmul nak da ngay xol yalla waxul ya ayyuhan nas dafa ne ya ayyuhallazina amanu yeen ñu gëm yalla gëm yonent yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam gëm ni allah khira amna gëm ni de amna gëm dekk amna kutiba alaykum asiyam man yalla ma lay farata li nga xamne moy koor kama kutiba alladhi min qablikum kum num ko faratalale ñi la fi giti won mais nak lan la ci yalla nam mo na la allakum tattaquna moy ngeen am ci at taqwa taq
taqwa nak ma ragal yalla sallallahu alaihi wasallam jangal len at taqwa ha hunak at taqwa ha huna at taqwa ha huna sahabi bi ñu la jëne ti ragal yalla fa lay nek dafa ragal yalla fi lay nek ci dënd fi moy lan al iman bi qalb wa nutq bil lisan wal amr bil jawarih gëm yalla sa xol ne yalla rek moy yalla bu xol bi gëme yalla xol bi nang ko lamine bi diko tuddu mais nak ciéti diko appliquer kon nakate ko ragal yalla stage la 1 mois bu la yalla indil nga mën sé jàngu yalla mën sé jàng lu bari nek nak ko daf lay jàngal su fekké ni da nga dan fenn koor mo ng lay jàng ni wér koor kenn su fenn su fekké ni da nga dan jëw koor mo ng lay jàng ni wér koor kenn su jëw su fekké da nga dan lek lu bon koor mo ng lay jàngal stage la mo lay jàngal ni kenn lek lu bon su fekké ni yow musu won gëm ni nit dina xif koor jàngal na xif amna kon stage ba bu la ko koor jàngalé pendant 1 mois bo ci guéné lan ngay am taqwa allah mi ragal yalla bobu mom nga ci am ko ragal yalla bobu mom lañ ci yalla soxla moy jambi nanguni yalla rek moy yalla kudu yalla du yalla ragal yalla bobu nak mom lañ yalla jàngal ni ki yalla kudu yalla rek du yalla motax mu ne ko la'allakum tattaquna kon bo xolé koor gi tamit ayyaman ma'dudat la yalla wax moy ay bis lo xamni dañ ko tak koor gi ay bis la yo xamni dañ ko tak moy 29 jours wala mu nek 30 jours mais nak su fekke ni sharia la mom koor mom 29 jours sharia bude sharia mom koor mu ñane 29 jours la motax mu ne ayyamul ma'dudat mais nak dafa ay shart yalla indi shart yi moy lan faman kana minkum maridan ko xamni mom dafa febar febar bi nak waxuñu nga deg ni febar bi amna comme non comme febar legui bi xew mi corona bi nga ne corona amna rek do wa dedet da ngay baye ba corona bi dugg la ba nga ba mu dugg sa yaram bi médecin yi xol la ne ki amna febar bi boba nak am nga ngant pour corps mais nak do deg ni febar ñoon ci rew rek nga ne dañuy reporter UR bi dedet yalla waxul lolu dafa def faman kana minkum marid marit moy nga commencé corps bi nga dugg ak mom bala ngola ngone nga yit ni am nga fièvre bu nek ci yow nga setti ab médecin médecin bi ne la da nga fièvre fièvre bobu nak légui gis nañ ko nak yalla mo la nak bul éggal corps ki lolou may fièvre aw maridam aw ala safarin safar moy ngay tukki bu jafé légui nak tukki jafé tour bu jëk ba sahabi dañ ñaan tukki lu mat ñetti wër dañ yek ci gilemi dañ yek ci fasi dañ dox bobu jamono neexlu won legui nak jamono bi ma sha Allah legui neexna tukki avion amna tukki bato amna tukki auto amna legui lolo yep amna yalla mo aw yalla mo aw ala safarin wala ngeen tukki su baba nak fa iddatun mi ayyam ukhar lolou bu amé da nga koy ngantal moy da nga koy jappandal ba benen jamono lolou yalla fofu la yalla waxe lañuy reporter koor gi ba koor gi passé nga wir ba koor gi passé nga soko fay nak da nga nek ko su tukki lolu moy mi iddat ay akhar mune wala lazina yutihuna ta'am fi ta'am amna ño xamni islam mo la ne dañuy jox koor moy maget bo xamni munu wor bu woré day lor yalla mëna bu wor mais bu dogé da fay génné ñam moy lan day génné 1,8 kg mo xam limuy dundalé bu lé mom ciép lay dundé 1,8 kg wala 2 kilo wala su fekkene ginaa na lek mu genné ko ginaa bo xam 2 kilo la bu re xaliss la mu genné ko xaliss jigen jox dafa ëmb ragal nañu lëmm ëmb ni mën na loru islam day wax na bu mu wor mais na bu doggé day genné su fekkene amna ko nak mais bu amul lu mu genné fit ya diko genné de yaangi tegg li bu amé su boba mom islam day wax na mu genné li nga xamné moy al fidyatu at taami mais nak fidya bi nak do ko jox sa goro do ko jox sa ndieke do ko jox sa papa do ko jox sa yaay do ko jox sa serigne dedet fidye bi ko koy jox yalla mo lan ko jox masakin masakin moy ko xamni amul lu mu lek bu te bu ñaké da fay dem laaji ko yalla mo na damal nga jox koku ci fekke ne fa man tawa nek khairat ko xamne mo na jappandal mom febar bi daf ko dara amb bi daf ko dara magget bu magget terewu ko jekk ko dara koku bu woré tamit khairalu antasuma khairalakum la yalla wax koku bu wéré amul problème lan may koor ya man shahr ramadan allazi unzila fi qur'an wér bi moy anniversaire alquran damay faral wax na nit bu sa xati def anniversaire di nga am ben code boko yobul nga ambalé ko akolat ko jël code jox ko kon wér bi moy wér alquran di wér cadeau
xamne yalla mo ñu ko jéglé ñun ban cadeau lañ jox yalla kenn ku ci ne won nga am ben code nga ambalé ko mu rafet fekk yalla fa mu nekk nga akolat ko jox ko code bi mais nak ban cadeau lañ jox yalla moy la taqwallahi moy ñu ragal yalla kon wër bi tamit wër fatlu ko alquran la motax ñi ci fil alquran ndax sallallahu alayhi wasallam wax ni wër koor bi jeex neena alquran day joy jumaa jakki dañuy joy miskini dañuy joy ñu ne ko yonenti bi lan mo tax alquran joy mo alquran day wax naan niñ ma daan deglo di mako firé bu koor gi jeexé niñ mo deglo non niñ mo firé non da nga di alquran day joy ñu ne waaw jakki li tax ñi joy mo na jakki dañuy wax naan nama daan fessé ci wër koor ay nafilé bu koor gi jeexé dotuma fessé non miskini di joy lutax ñu ne ñom lañ ñaan am ci wër koor bu koor gi jeexé duñ ko amati kon chehr ramadan allazi unzila fi qur'an ramadan nak boko degge xam nga suñu mbokk pul foto yi mënu ñu genn arafida da nga ñu ramarana fek ramadan la da bi la yaangi degge fek ni fek da la mais wër bi limi tekki fekkene waxtu bi am na ngeen wax mako limi tekki ramadan bi limi tekki moy wër bi lak bakar moy shahru ramadan dabi fa am ñu xam mu ñu genn araf bi moy wer bo xamni dafa lak bakar mais allazi unzila fi qur'an sila ko yalla wacce ci wer bi sila yalla wacce alqur'an karim motax julit bu nek depuis atim 632 la yalla commencé wacce alqur'an bi 632 la alqur'an commencé wacce ba tegi ñu ngi ci 1441 lolou limi jangale moy lettre la bu la yalla bind ñun ñi ñëpp tay gi ku sa doom bindon lettre mo xam latin la mo xam français la wala arabe la wala anglais wala allemand la boko mënu jang di nga set kenn ka jang loolu mu jangal lako rawat na nak ci fekke amna mandat kon japp ni wër bi moy wër alquran allazi unzila fi alquran la yalla wax men hudal lin nasi dafa ñew ngir jubal nit ñi wër dafa ñew ngir nit ñi changer ngir nit ñi jub nit ñi am taqwa allah nit ñi xamne nekata yon nit da na tok ñaari fan lek dug ci geminam kon yo nga tok toute la jeune lek ko bo gisee ko xamne tay amul lek nga dimbali ko nit da am ño xamne tay buñu ndekke duñu agn ñi buñu agne duñu rer yo tay yo nga dal ndekki di agn di rer tay ya ngi ndikku agno yaay xaar rer bi kon war nga xalat ni bu jam tolle fi nga fatali ko motax yalla mo ne hudan lin nas min wa bayyinatin alqur dafa ñew mom wer bi leral ñu mi alquran bi lepp lo xamni lu yalla gëreum la ak lu yalla gëreumul mais nak wal furqan dafa ñew tekkale ñu lan nga xam lan moy deug ak lan moy fen lan moy vérité mais lan moy réalité xam nga vérité ak réalité bokul vérité moy deug bo xamni mën na sax tay suba mu dañ réalité rek moy lo xamni da fay sax ba ila yawm qiyamati du dajjeku moto yalla ne alquran dafa ñoo tamit wal furqan nek li tekkal deug ak fan ak fen mais nak yalla lu mu wax ci aya bi mu ne fa man sha'ida minkum shahra ku dem ba fekke wer bi nga am katan feboro nga am katan embo nga am katan ne ko magget bo xamni da nga dem bu ko das nga meuna wor wer bi ya mu ne fa yassum lan ko wor ndax da am nañu fekkene wer ko fekke wuñ ko ren bi am nañu ko fekke am na ño xamni sa ba legi wer bi xajagul te ñom dem nañu té ñun xamaguñ ñun ci ban catégorie lañu am ño xamni fukki fan yi ñëkke lañuy faatu ñi fukki fan nekk ci digg bi lañuy faatu ñi fukki fan yu mujj lañuy faatu yalla mo xam ci yeen fukki fan lañu kon yalla ñu yalla may gudd fan yalla meñ ijaba yalla nanguñu wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh len jamm ci Halwar TV su fekente ni abonné go ci Halwar TV ñoo ngi len di ñaan ngeen abonné fofu ñu bind abonné bu ko defé nga bëss cloche bi nekk ci wétam lépp lo xamné génn na ci Halwar TV di nga ko jot ci sa téléphone da fay yombal suñu liggéey té vidéo yi nga jot nga partager ko ak say am di jamm Halwar TV ñu ngi leen di ñaanal jamm ak salam.